jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontaante saa su ne ci teewlu ngeen di teewlu seen site bi di RTV Dakar di jaajëfal ñëpp di la wax ni yow mi abonné gul nga abonné te bës cloche notification bi ngir ngay am lépp lu fiy bàyyeekoo. xam naa rek ñuy sant yàlla bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ci élection yi nga xamante ni si génn nañ ci di wax ni alhamdulilah ndax Sénégal wane na yeneen jéego ci démocratie ak ci réew moo xamante ne si réew mu am jàmm la. ñuy jaajëfal ñëpp rek tey ñu bëgg def vidéo bu gàtt vidéo bi nag ñu ngi ko jëmale ci coalition bi nga xamante ne si mooy coalition Yewwi Askan bi di coalition bi nga xamante ne si mooy yaakaaru Sénégal ñu leen di jaajëfal ci résultat yi nga xamante ni si am nañ ko ci élection yi passé ci gox yeeg ak gox goxaan yi rawatina fii ci Ndakaaru ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni si def nañ ko ci diir bu gàtt. ginnaaw bu ñu jógee ci loolu rek ñuy interpellé ñi nga xamante ni si ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan bi moo xam ci parti boo mën a bokk du ñu lim parti yi bari nañ bu ñu limee danañu bàyyi ay parti ñu gis nag ay sorties yoo xamante ne si il fallait que ñu def ci très attention ndax ñi ko def seen mébét yépp ak seen bëgg-bëgg mooy indi jaxas-jaxas ci coalition bi ndax chaque jour ñu ngi gis ñu ngi génn naan kii mooy leaderu coalition bi ak yenn commentaires yi nga xamante ni si mu ngi am ci Facebook bi ak yenn wax yi nga xamante ne si yenn ti militants ñu ngi génn di ko wax mu nekk wax yoo xamante ne si ay wax yuy yàq la mais du wax yuy defar te coalition bi dafa am yoon bu mu jël di am liggéey boo xamante ne si dañ koy doog di commencer ndax ku ne xam na ni élection législative yi ñu ngi ñëw ak yeneen élection muy élection présidentielle yi kon nag yenn wax yi bu ci militants yi ak ñi nga xamante ne si ñooy partisans yi nga xamante ne si ñooy seq coalition bi buñ dugg ci piège boobu. démb sax gis nañu benn waay boo xamante ne si génn def benn conférence de presse mu ngi cité turu Serigne Moustapha Sy lu bare ci conférence de presse am bi mais jubluwu ci lenn rek lu dul yàq jubluwu ci lenn lu dul xamante ne si jaxase la ndax coalition bi avant élection gis nañu yenn nit ñi façon bi ñu def pour jaxase coalition bi mënuñ ci dara parce que tim coalition bi ñi ko seq dañu xam bu baax a baax fi ñu jëm fan la dañu xam li ñuy def lan la kon nag ñi nga xamante ne si ñoo ne ci biir coalition bi nekk ay militants wala ñu nekk ñoo xamante ne si dañuy liggéey coalition bi ñu def très attention ci genre wax yooyu parce que commencé nañ gis mu commencé jël benn ampleur ay diw moo tax coalition bi gañeek diw moo li loolu mën na ñàkk ci yenn détails yi ndax coalition bi bu gañee tey liggéeyu parti yi ko seq yépp la liggéeyu parti yi ko seq yépp la liggéeyu mouvement yi ko seq yépp la kon nag li nekk seen farata mooy fexe naka la ñuy defee ba élection yii ñu jëm ci kanam ñu am ci benn réussite boo xamante ne si moo raw réussite bi ñu am ci élection locale yi yaakaar naa kon loolu mooy farata coalition yi mais pas topp détails yi ak ñi nga xamante ne si tey jii ñu ngi génn di saagaat parce que tim borom gimiñ bi nàcc du wax jàmm te it yenn sorties yi boo ko gisee rek da ngay yërëm sax borom ndax da ngay xam ni kii waxu kuy tiit lay wax ak waxu ku jaaxle kon nag ñi nga xamante ne si ñu ngi seq liggéey bi nañu way ci li ñu doon te ñu continuer lancé bi ñu jël te xam ni lancé bi ñu jël baax na ndax yenn sorties yi boo ko gisee rek da ngay xam ni kon résultat am na ndax am na koo xamante ne si tey dem na ba Sénégal yi buy wax sax ab dof lañ koy jàppee wala benn genre comédien buy wax kon loolu kooku waxam sax jurul sax di tardé wala nga ci def yenn temps yi instant bi liy farata ji mooy ñu jublu ci liggéey li farata bi mooy ñi nga xamante ne si ñoo seq coalition bi gën a waxtaanaat gën a yokk seen doole ci côté yépp parti yi nga xamante ni si bokkuñu woon sax ci coalition bi ñu fexe leen a yóotu boole leen ci coalition bi ndax liggéey bi gën a jëm kanam loolu mooy farata bi waaye diw moo tax coalition bi gañeek diw moo tax loolu amuluñu benn njëriñ li ñu amal njëriñ mooy lan moo avancé Sénégal li ñu amal njëriñ mooy lan mooy dëgëral coalition bi mais kan yenn sorties yi yenn journalistes yeeg yenn genre avocat yeeg yooyu yëpp seen wax yooyu ñuy wax ñu ngi ko doon wax avant élection yi naan coalition bi dana tas ak coalition bi du egg fii yàlla dogal coalition bi ànd def résultat bii mu def kon nag li faratal coalition bi mooy fexe ba élection yi ñu jëm ci kanam ñu amaat beneen résultat bu ëpp bi ñu amoon ba ñu egg ci élection présidentielle yi loolu nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñi nga xamante ne si ay militants lañ ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo seq liggéeyu coalition Yewwi Askan bi nga xamante ne si ak résultat bi ñu am ak diire bu gàtt bi nga xamante ci lañ taxawal coalition bi kon loolu sant yàlla la kon mbokk yi nañu moytu yenn détails yi nañu moytu yenn yi nga xamante ne si day jaxase coalition bi ak yenn yi nga xam ne day yëkkati tension ñi nga xamante ne si nag bokkuñ ci coalition bi mën nañu wax mais ñi bokk ci coalition bi nañu tal leneen lu dul di tontonteeg ak di fekkee si gars yi jeune boobu ñuy joué
parce que mbooloo mooy doole te it coalition bi gis nañ ni macha allah wane na dooleem wane na résultat. ñu ngi bi ñu félicité ñi nga xamante ne si yàlla dogal na ñu gagné seen i gox ak ñi nga xamante ne si yàlla dogal na ñu bokk ci coalition bi yépp doon liggéey ba liggéey bi egsi fii di liggéey bu am solo ci diire bu gàtt ñu am ci résultat bi nga xamante ne si résultat bu kenn du lam-laamee la. ñuy wax ni rek maire yi nga xamante ne si fal nañ leen yàlla dogal na am na maire yoo xamante ne si sax après élection yi ci la leen nit ñi xam ndax xamuñu leen woon kon ñu xam ni Sénégal am na beneen taxawaay ci politique ak beneen gis-gis boo xamante ne si ndaw yi gis nañ ko ci politique bi ñu bàyyi seen xel xam lees waxut. bu ma leen waxee lees waxut nag mooy ñi nga xamante ne si tey ji yàlla dogal nañu jox leen seen i carte ñi ngi leen di teg bët seen bët teggeekul ci ñoom li nga xamante ne si mooy yaakaar ji ñu am ci ñoom ak détermination bi nga xam ne wane nañ ko ndaw yi génn élection yi wate ñu bàyyi seen xel ba liggéey bi ñu leen sant ñu def ko comme ni ñu leen ko santee ñu bañ a def comme ñi nga xamante ne si xëy na ñoo fi nekkoon ndax tam léegi yàlla dogal na élection yi ku gis nu mu demee nga am ay jàngat nga xam ni élection yi léegi du affaire de xaalis du affaire tour du affaire de leneen ndax bu doon affaire tour am na ñoo xamante ne si tey jii yàlla dogal na kenn xamu leen ci politique te yàlla dogal nañu gagné seen i gox kon nag nañu xam ni liggéey mooy li nga xamante ne si moo lay téye fa nga nekk waaye du njuuj njaaj du affaire de tour du affaire xaalis kon nag ñi nga xamante ne si yàlla dogal na ñu am yaakaar ci ñoom ba tegal leen seen i gox ngir yàlla nañu taxaw seen waa gox nañu liggéey boo xamante ne si bu seen mandat jeexee wala bu ñu laajaatee ñu mën leen a jox ginnaaw ci loolu nag ñu gis ay sorties yoo xamante ne si ay ñoo xamante ne si mën nañu tuddee ni ay nitu saytaane lañ ndax seen sorties yi ñu ngi ko doon def avant élection législative avant élection locale ya plutôt di wax di yàq ba yàlla dogal coalition bi tim ñi ko séq nekk ñoo xam ne ñu mature lañ ñu xamante ne si xam nañ fi ñu jëm xam nañ lu ñu bëgg ba ay wax ak ay détails du leen tàggale du leen jaxase ñu gis nag bi élection yi passé tim tàyyiwuñu ba tey ñu ngi continuer démb sax gis nañ ci koo xamante ne si génn na ba def benn conférence de presse bu ñàkk fayda di ci tudd turu kilifa di ko cité loolu yëpp pour jaxase la pour fexe ba coalition bi am ay xel ñaar may wax ne nag ñi nga xamante ne si ñoo seq coalition bi du ñu lim ay parti parce que parti yi ko seq bari nañ nañu moytu bu ñu dugg ci benn piège bi nga xamante ne si am nañ yenn nit yoo xam ne ñu ngi génn di ko def mooy kii mooy jiite coalition beeg kii mooy patron coalition beeg kii mooy lii kii mooy laa ñu moytu loolu parce que ñu ngi gis léegi ci internet bi am ay vidéo yoo xamante ne si mu ngi circulé ak yenn commentaires yoo xamante ne si ñi bokk ci coalition bi ñu ngi koy def nga xam ne ñu ngi dugg ci piège gaa yooyu te coalition bi dañu commencé liggéey dañu am lu ñu dëgmal am lu ñu passé muy élection locale yi ñu def ci résultat boo xamante ne si macha allah te it ci diire bu gàtt ndax coalition bi ko xam diire bi mu taxaw ak liggéey bi ak réussite bi mu am nii kon xel dal na ci kon nag dafa am lu ñuy dëgmal muy élection législative ak élection présidentielle te sortie yi nga xamante ne si gis nga ñeenti nit def ko am na lu muy signifié li muy signifié mooy ñi nga xamante ne si tey jii dem nañ ci coalition bi am nañu réussir ndax saaga yeeg yenn wax yi nga xamante ne si ay ñoo gañe fi yeeg loolu yëpp ku ko dégg xam ni waxu xol bu jeex la te borom gimiñ guy nàcc du wax jàmm kon ñi nga xam ne ñoo seq coalition bi ñu nañu defaraat seen toogaay nañu moytu yenn détails yi te ñu jublu ci liggéey te xam ne li ne ci kanam moo ëpp doole li nga xamante ne si weesu nañ ko ñu bañ a dugg ci benn amalgame bi ak yenn yi nga xamante ne si mën nañu tardeel kon ñu bàyyiloo xel ñi nga xamante ne si ñoo jiite coalition bi ak ñi ne ci biir coalition bi surtout ndaw yi ñu moytu ñenn ñi nga xamante ne si seen pexe yi nga xam ñu ngi ko doon nas naan coalition bi du dem coalition bi du jàll coalition bi du dem élection ba coalition bi dem élection ba am réussite bii ñu am ñu bàyyi seen xel ni ñooñu tey ji dañu gën a taxawaat pour yàq coalition bi pour jaxase xelu nit ñi ba indi fi ay ñi jëm ne ñee jëm ne te loolu mën na ñàkk kon na nit ñi bàyyi seen xel ñi nga xam ne ñoo seq coalition bi te xam ne li seen farata mooy liggéey li seen farata mooy fexe naka la ñuy convaincre ñi nga xamante ne si ñëwuñoon ci coalition bi ñu convaincre leen ba ñu ñëw jàpp ci coalition bi ñëw ànd ak ñoom liggéey loolu mooy seen farata mais pas ay diw mooy leader beeg diw moo féete fii ak loolu ñoruñu ndax coalition bi nga xasee wax rek donte léegi ki def benn cartam ak ki def ñaari cartam ñëpp participer nañu ci élection yi pour coalition bi am ndam kon loolu mooy farata bi kee mooy leader beeg kee moo ëpp dooleeg yooyu yëpp d'accord ku ne xam na coalition bi nu mu demee ku ne xam na sa doole fi mu toll ndax coalition bi ku nekk xam nga li nga am ku ne xam nga li nga amul waaye nag maanaam néew doole moo tax ñu ànd kon néew doole boobu tax na coalition bi ànd nag
ku nekk côté ba nga néewee doole keneen ki da lay mottali sa doole loolu mooy waral coalition kon nag ñu bàyyi xel ci côté boobu noonu bu baax a baax a baax a baax ndax am na ay ñoo xam ne ay saytaane lañ jug nañ pour jaxase xelu nit ñi jug nañ pour indi ay problème ci coalition. ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi ñuy suivre di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi di RTV Dakar jërë ngeen jëf.